la sëñ Mountakha kilifa la bu ko kenn yëpp. asalaamaaleykum mbokk internet yu Dakar People ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay tey nag dañoo ñëw nag dalal benn kilifa koo xamante ne mën naa ne ñaankatu yàlla bu mag la koo xamante ne aussi porteur de voix la mën naa ne Sénégal ñëpp ko ràññee. Sénégal nag bu waxee mën naa ne ñëpp koy déglu bu baax a baax muy Serigne Assane Lo Ndam Serigne Assane Lo Ndam nag dañ lay bàyyi nga nuyu suñu mbokk internet yi lay seetaan Serigne Assane nuyu nañ la. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu àdduna yëpp maanaam di ñaanal ñëpp jàmm te di ko ñaanal sama bopp waaleykum salaam. macha allah Serigne Assane Lo Ndam kaddu gi am na solo bu baax a baax xam naa rek dañuy ñëw nag jàll suñu première question rek dañuy ñëw nag ci wàllu showbiz bi nga xamante ne mën naa ne du ma ne showbiz dama naan yàqante bi si réew mi nan nga ko gisee parce que jamono yi dañoo gis ñaar ñi nga xamante ne mën naa ne kenn ki mi ngi naan Kouthia moo tax mu dugg ci métier bi moo ko jàppale TFM mais nga gis rek mu génnaat di ko wax ay wax yu ñaaw ñu gis tamit ay audio yi nga xamante ne Kouthia xaw ma ndax Kouthia la xaw ma ndax du Kouthia mais daal audio yi nee nañ Kouthia moo ko wax moo wax ay jëf yu ñaaw nag ci Amina Poté nan nga jàngatee mbir moom. li ma ko jàngatee maanaam lu simple la man Kouthia xaw ma ko mosuma ko gis keneen ki tamit muy ko jigéen ki xaw ma ko mosuma ko gis waaye. maanaam damay am loo xam ne dama koy mettitlu ak di ko naqaru ndax sutura mooy àddina ndax tey ñiy wax ñëpp seet naa ñu bari ñu ciy wax waaye ñuy wax ñooñu ñëpp ku ci nekk am nga loo xamante ni bi yaa ngi koy dund wala yaa ngi koy wax ak nit bis bu ko suñ borom génnoon dootoo xaj ci àddina ndax fii ci dëkk bi koo gisee am na ku muy waxal erreur nag mënul ñàkk ci àddama ci doomu aadama Kouthia du malaaka du jinne maanaam nit dongal day juum comme ñëpp ni nit ñiy juumee moom lay juumee kon am na yoo xam ne wax dëgg yàlla rafetul ku ne di ci génn di ko wax Kouthia ak lu mën a xew rek liggéey na ci Sénégal maanaam liggéey bu rëy yaa ngi dégg kon am na yoo xam ne ak lu mën a doon rek ñu xoolee ko lool waaw ndax participer ne lu bari ci réew mi waaw tuuma nag maanaam lu fi yàgg la ndax man mii di wax ak yow ci YouTube bi sama vidéo bii daw sa nawet nii am na ay commentaires yu si nekk yoo xamante ne bii ki ko def mooy ki ma takkoon waaw mooy ki ma takkoon dama am ku ma takkoon kooku ñu am problème mu jël ay compte yu bari di ko ubbi di wax ay wax yu ñaaw ci sama der bi te musuma ko woo kenn ñu supprimer te su ma neexoon ci saa supprimer dama ko cee bàyyi loolu pour wax la rek tuuma moom maanaam lu yàgg la ci àdduna waaye ku lay séntu si gaalu xaj maanaam ba mu la fa fekk Kouthia ñi ngi sa ginnaaw bul tiit bul ragal jàmm rek ngay am waaw lii du dara dangaa juum rek waaw juum moom ñëpp a koy def doo malaaka doo jinne donc de comprendre nga nit rek nga da ngay juum waaw kon nag nañu Sénégal yi ñu fàttali nekk ci leen voilà. macha allah Serigne Assane Lo Ndam kaddu gi am na solo bu baax a baax xam naa rek dañuy daal di nag jàll suñu beneen question muy Cheikh Bara Ndiaye nga xamante ne mën naa yéen ñaar sax yéen a bokk li ngeen di def parce que moom tamit Serigne la Cheikh Bara Ndiaye nag moom nag dañ ko jàpp tëj ko fële na la ca kaso ba te moom nag gisoon nañ say émission mu naan am na ndomb boo xamante ne boo ko takkee doo dugg kaso est-ce que ndomb boobu noonu lu wér la wala ndomb boobu ay wax la rek. nombre yooyu maanaam lu am la Cheikh Bara Ndiaye ma mosuma ko gis xaw ma ko waaye ku xam kurus xam dara ci lasaar boo ko xoolee diglu ay waxtaanam suivre ko di nga xam ne kii am na ci lu mu toog Cheikh Bara borom xam-xam la ndomba googu mu wax muy ndomba doodu kaso loolu lu am la waaye moom bi nga koy jël si est-ce que takk na ko loolu mooy wax est-ce que takk na ko est-ce que takk na ko parce que takku ko moo tax mais ndom go maanaam lu am Cheikh Bara ko am xam-xam la waaw kon Sénégal nañ bàyyi di ko tuumaal naan ay ndomba googu lu am la te man gëm naa ne am na te mën na ko waaye est-ce que takk na ko loolu mooy problème bi waaw loo takkul nag wax dëgg yàlla mun laa jàpp xanaa di ko mettre lu rek wax dëgg yàlla ndax Cheikh Bara maanaam doomi daara la am na yoo xam ne rafetul ci daram bi te as gor la lu metti la waaye ñu ngi koy ñaanal saa yu ñu jullee ñu ngi koy ñaanal suñu borom teggil ko nattu yi yàlla génn ko ci waaw. macha allah
masawu njabootam gépp. macha allah Serigne Assane Lo Ndam nee na nag di masawu njabootu Cheikh Bara bi yëpp ñu joxe nag suñu beneen question rek muy wàllum Ousmane Sonko mën naa ne jamono ji passé sénégalais dañ la soxla woon parce que mën naa ne porte de voix nga lépp loo xam ne dañ koy daal di jàllale sénégalais dañ koy déglu bu baax a baax jamono yee nag moo amoon ay manifestations yu doy waar Ousmane Sonko dañ ko condamné 2 ans de prison kon mooy tax nag du mënati bokk élection présidentielle yi nekk 2024 nga gis ndaw yi génn nag def manifestation bu doy waar nga xamante ne amoon ay moor yu bëri nan nga jàngatee Ousmane Sonko avenir am est-ce que bu nga ko dugalee kaso dëkk bi du gën a tàkkat. waaw mooy comme li ma wax ci Kouthia xam nga yàlla bu la nee dimbal ci àddina moom faa mu tag lay natt waaw loolu mënul ñàkk waaye Sonko man contre ma ko te it wax dëgg yàlla ku am café laa ci moom dama koy suivre Macky Sall tamit dama koy suivre man ñëpp laa si man képp koo xamante ne bii yaa ngi taxaw pour xool li nga xamante moo jëmale Sénégal kanam dinaa la suivre te lépp loo mën ci ay ñaan tamit dinaa la ko defal. waaw waaye Sonko gone mi def ci am ñoo xam ne dañoo yarat di ko dañoo réew ndax sëñ Muntaxa man du morom sëñ Muntaxa mooy xalifa général du murit loolu du ay caaxaan xalifa général du murit loolu du caaxaan du yëf yoo xamante ni bii dangaa war a lu xew rek nga gën di wax sëñ Muntaxa buy wax du wax ci ay média day woo kilifa yi wax ak ñoom yaa ngi dégg kon am na yoo xam ne wax dëgg yàlla dama koy naqaru am na ñu dem sax ba naan ay Muntaxa ak yëfi reewanda yooyu dafa war a dakk ci réew mi képp ko wax dañu laa war a fekk sa kër duma la yoonu murit ba duma léegi amatulee ci la nit ñi commencé maanaam di ñu yàpp di ñu fontoo dafa am na dafa mën a ñàkk Sëriñ Muntaxa moo fi Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul kon am na yoo xam ne waruñu koo nangu ay gone yi ndaw kenn xamul fañ soqe ko ñëw bëgg di fontoo Sëriñ Tuubaa loolu dafa war a mën a ñàkk waaw loolu murit gi yëpp dañ ci war a mànkoo képp koo xamante ne bii yaa ngi sàlloo Sëñ Muntaxa waaye dara ak foo mën a nekk ñu fekk la fa duma la dumay metti loolu bu nga ko defoon kon réew mi fenn nit kon barki Sëriñ Tuubaa dina sax macha allah Serigne Assane Lo Ndam kaddu gi am na solo bu baax a baax xam naa moom sénégalais bu ñu la dégloo incha allah dinañ la bàyyi xel bu baax a baax ñu jàll nag suñu beneen question mën naa ne muy Wally Seck nag bu ñu nee Wally Seck mooy sa xarit sa doomu ndey koo xamante ne mën naa ne bi ngeen dalee fréquenté boobu yàgg na ay jamono la ñu gis nag nga xamante ne mën naa ne sénégalais dañ koy wax benn tuuma boo xamante ne moom nag bi mu ko faree di dégg yàgg na muy wàllum góor jigéen LGBT drapeau bi nga xamante ne mooy drapeau LGBT bi keroog nag si émission 2STV ñu gis mu sol ay dàll yi nag couleur arc-en-ciel moo si nekk ñu bëri nag mën naa ne sénégalais yu bëri ñu ngay tegaat tuuma boobu naan Wally Seck góor jigéen la Wally Seck LGBT ba doo comprendre na nga gisee mbir moom. waaw loolu ni ma ko gisee mooy di ko naqarlu bu baax a baax ndax dafa am yoo xam ne as góor doo ko wax Wally Seck bu dul dara am nay doom am famille am njaboot am ñu ko sopp am ñu ko gam ñoom ne mooy seen kilifa tey ñooñu bu ñu déggee tuuma yooyu ñu koy tuumaat dina leen metti daf ci am loo xam nag Wally Seck mu wëj ay responsabilité képp ko wax ci waxi góor jigéen mu porté la plainte maanaam ñu tëjal ci koso bi ndax Wally ak lu mën a xew maanaam jàmbaale mi ngi contribuer ci Sénégal mi ngi fiy liggéey bu am solo mi ngi def musique am jàpp njàmbaram duggul ci kenn Wally Seck duggul ci kenn demul fenn ku jàpp njàmbaram duggul ci dara liggéeyam la xam toog jàpp njàmbaram ñi ngi koy wax yooyu yëpp ay fen la dara amu ci Wally du góor jigéen ku bëgg jigéen la Wally bu dee xam nga ni boo xoolee xam ne ku bëgg jigéen la yaa ngi dégg Wally nekkul góor buy wër moroomu góoram Wally jigéen lay wër am yoo xam nag nekkul rafet man maa ngi koy naqaru ndax sama xarit la te xam naa ko nit ku baax benn bis toog nag am na sëriñ yu ñàkk fayda yoo xamante ni bii dañuy génn naan ay daa am feebar rek ay na moytu lii ak na def saraxu na yu ñàkk fayda mel ñuy wax yëpp Wally Seck mën ëpp ay rab mooy ëpp jinne mooy dàq gis kon nañ arrêté yooyu nit da ngay am personnalité wala nañ ko bàyyi mu liggéey moom nekkul ci yii gars yi ne duggul ci kenn mi ngi ci liggéeyam mais nañ ko bàyyi mu liggéey mais ku jug di yàq dara di wax ci ay wax yu ñaaw yoo xamante ni bii amul dara lu ci am Wally du góor jigéen góor yàlla la jigéen lay wër warul góor voilà loolu na ko ñëpp xam wasalaam
macha allah macha allah Serigne Assane Lo Ndam kaddu gi am na solo nag bu baax a baax a baax nag bu ñu jógee foofu nag mën naa ne dañuy ñëw nag si la Sénégalais gën a xam si li nga xamante ne mën naa ne moom ngay fajee jaamu yàlla yi ñuy am ay résultats nag yu am tawféexe muy wàllum ñaan yàlla sëñ bi nag mën naa ne sa waajur bu góor danaan liggéey bayre bi nga xamante ne mën naa ne liggéey na kilifa bu nekk te bayre boobu noonu gis nañ ko si yow sëñ Assane Lo nan nga def ak bayre bu ànd ak ubbeeku. bayre maa ko dàq ci réew mi waaw ndax sama baay sëñ Bassirou Aly Aram bépp kilifa diine wala kilifa aada ci réew mi mës naa jëflante ci wàllum ñaan moo xam ci bayre moo xam ci kaaraange moo xam ci ubbeeku te it loolu mi ngi fi demul waaw sama baay dem na waaye loolu demul fii la ko bàyyi képp ku ci jëflanteek ñun di nga xam ne ñaan yàlla fortaatuñu ko dañ koo mën ñun coono àdduna maanaa dabuñu ba tax ñuy ñaan ñun lii lañ xam moom lañ juddu moom lañ jaru ceeñ màgg ba toll niñ toll xamuñu leen lu ñaan man samay mag samay waa kër samay juróom-ñaari maam ci ndey ak ci baay sama askan yëpp amuñu beneen métier ci àdduna lu ñaan ñun ñaan lañ xam xamuñu leen lu ñaan yaa ngi dégg ñun situation maanaa dabuñu ci ñaan dañ koo mën xam ko peeg ko mooy képp koo xam ne tamit jëflante nañ ci ak yow ci kàttanu yàlla lépp lu ñu la wax di nga ko gis te di nga sant yàlla bu baax ak ci lu mën a doon nag lépp lu ñu la xoole ba ne lii mën nañ cee ñaan ci kàttanu yàlla buñ ci sooboo ak yow di nga ci am ndam incha allahu rabbi. macha allah macha allah Serigne Assane Lo Ndam kàddu gi am na solo bu baax a baax a baax sëñ Assane Lo nag ñu yàgg dégg ñu ne da ngay faj rab sëñ Assane nan nga def ak rab. rab bi may am fukki at ak ñaar laa commencé faj man daa am ay jinne yow dañoo jébbul si man si sama baay lañ jébbul woon te sama baay ñoom maa ngi ko amee woon ci sëñ Aly Aram Lo bi sëñ Aly Aram Lo génnee àdduna ñu jébbul sama baay bi sama baay génnee àdduna ñu jébbul maa ci man rab yaa ngi ci man ak jinne yëpp li may ci ay taalibe jinne kenn xamul ni mu toll loolu nag maa ngi koy soxla te bëgguma ko woon wax waaw man ba ma xoolee sax maa yu jinne bu dee tamit maanaam ci sama côté yaay soxna benn ma jur soxna may mbàkki jur soxna may mbàkki daa amul ay jinne jinne yooyu mi ngi ko doon te maa ci bàyyam si borom dër bi jinne yooyu tamit ñu ngi ci man jébbalu man damaa fees dell waaw képp ku jëflante man ci wàllum rab bis bi nga ñëwee ci man ci laa ko dindi ba mu set ci benn fan. incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla man jinne fu ma gis day daw ndax xam na ma waaw. macha allah macha allah Serigne Assane Lo Ndam kaddu gi am na solo bu baax a baax a baax képp koo xamante ne di nga bëgg jëflante ak moom numéro yaa ngi noonu affiché suufu baaru écran bi incha allah bëgg jëflante sa aaju dina faju ñu jàll suñu beneen question nag muy wàllum impuissance sexuelle nga waxoon ko fi nag ay jamono mu daal di jur coow lu rëy nga xamante ne mën naa ne célébrité yëpp di ko waxtaanee muy impuissance muy ngóoro bi nga xamante ne boo ko sunguf bi nga xamante ne boo ko naanee da mën nga sëy plus de 4 heures de temps. waaw loolu man lu am la. sunguf soosu ku am 90 ans su ma ko joxoon mun naan mën naa sëy 4 heures de temps mu am ñeenti jabar ku ci nekk muy sëy ak yow 1 heure de temps ci kàttanu yàlla loolu lu ma mën la loolu ñi ma si jëfandikoo yëpp xam nañ ko waaw. góor loo mën a am si àddina te amoo ngóor amoo dara waaw te képp koo am ne jëflanteeg yow di nga xam ne suñ borom am na lu mu ci may. macha allah Serigne Assane Lo Ndam kaddu gi am na solo bu baax a baax a baax a baax ñu jël nag suñu beneen question mooy li nga xamante ne mën naa ne moom la la jagleel muy wàllum am doom koo xamante ne dafa bëgg am doom digg naa ay nga si loolu. ay naa ci ba tool ci foo xam ne sax su ma lay ñaanal da ngay wax bu nga bëgg góor bu góor wala doom bu jigéen waaw ma ñaanal suñu borom kii maam na da koy def kun su ma lay ñaanal da ngay wax doom bu góor nga bëgg wala doom bu jigéen te su ma koy def muy am ci kàttanu yàlla waaw. moom suñu borom am na lu mu ci may sama maam soxna may mbàkk ñëpp xamee woon nañ ko bu lay ñaanal day naan doom bu góor nga bëgg wala doom bu jigéen loolu nag mi ngi ci man képp koo xamante ni bëgg nga doom boo ñëwee ci man da nga ma naan ne bu góor nga bëgg wala doom bu jigéen ma ñaanal ko nga am ko ci saa si waaw ci kàttanu yàlla. macha allah macha allah Serigne Assane Lo Ndam kaddu gi am na solo bu baax a baax a baax a baax képp koo xamante ne da nga bëgg jëflante ak moom si wàllum am doom wala si wàllum am jëkkër xam naa sax jigéen ñi nga xamante ne ñi ngi toll ñi ngi mel ni ñu war a mel toll tamit si si âge u sëy ba léegi nag bëgg gisuñu koo xamante ne daal moo ñëw di leen takk sëñ bi bayre boo xamante ne bayre góor la ba nga xamante ne mën naa ne jigéen bu bëgg sëy rek bu ko jëlee dina si am. boobu maa ngi koy liggéeyee ci yaawu doodu
ak yaa bëddoo ci ñaar yooyu laa koy liggéey. am na li ma koy liggéeyee ci kàttun yàlla bu dee góor nga di nga am jëkkër te maanaam bi nga bëgg ngay am bu dee jigéen la di nga am borom kër te bi nga bëgg lay am ci kàttun yàlla te diire bi mi ngi diire maanaam ci ñeent fukki guddi am 40 jours laa koy liggéey jox la ko boo koy sangoo di am jëkkër bu dee góor nga tamit boo koy sangoo di am jabar waaw te it maanaam jabar bi gën ci jabar ngay am bu dee jigéen tamit jëkkër bu gën ci jëkkër ngay am ci kàttanu yàlla. voilà Serigne Assane Lo Ndam kaddu gi am na solo bu baax a baax mais nag comme ni nga koy waxee rek lu duuf si nag bi xajul si cin bi mais nag bëgg naa jàllale sama benn question rek mën naa ne question bi moom daf ma ñor loolu lan moo waral Serigne si bëri si réew mi ku jug rek ni maa mën lii ñi nga xamante ne mën naa dañuy dem ba taxaw si palaasu yàlla noo gisee mbir moomu. noo ko gisee nag mooy àdduna bi léegi dafa doy waar léegi ku jug ne sëriñ laa te sëriñ ñaan dafa am ñu ko moom dafa am ñoom bu ñaanee yàlla dee ni dégg am ñoom bu ñaanee yàlla pour mu dégg leen rek problème la loolu dafa jar a xam man sama baay daa liggéey turu yàlla lu ëpp juróom fukki at mu koy liggéey turu yàlla ba mu ci ijaa bënn man ci laa judd kon man mënumaa ñaan luy échec daf ci am loo xam ne maanaam ci deret da ciy joué dafa am solo man Serigne Bassirou Ali Adam koo xamul dégg na ko ci réew mi partout dans le monde fu ne laan dem ku laan dem bay jëflante ay doomi Sëñ Tuubaa daan leen dugal xalwa kooku du gën a kenn benn fii kilifa yu bari ngay dégg fii ci ay président yu bari ci réewu Afrique yi sama bàyyi leen fal ci bi muy dund waaw sama kër baay kilifa gu ne fekk na moo tax man dara góndiwu ma ci àdduna attan naa lu ne dara góndiwu ma ndax fi ma juddoo la ba noppi sama baay moo ma yar maa toog ci wetam dafa gis kilifa gu ne moo tax gis naa lu ne léegi nag sëriñ si ñu bëri dañu war a jàngi xam-xam jàngi asraar xam ko jàng turu yàlla ndax sëriñ si yu bari koo ci wéete waxtaan ak ñoom ci asraar yàlla xam ne dafay mujjee sax rus am na si ñoom koo ci wéetal waxtaan ak ñoom ci turu yàlla da ngay sax rus ndax xamuñu si dara buñ jugee di nekk ci internet bi di wax lu ne ak di yàq ay der di wax ku ne naan man maam naa man mbir mi jërul ay publicité sëriñ yorul kurus gu wér mën lasraar boo nekkoon fii ba ajak-jak client yi ñu ñëpp dañ lay wuyu si ndax suñ mag ñi bu njëkk duñ daan def publicité si télé duñ daan def publicité fenn te seen kër yi daan fees dell ñëpp ñëw di ñaantu baatin boobu nag mi ngi fi baatin boobu nag ay wax mayoo ko ay pexe mayoo ko ay schéma mayoo ko man boo gisee maanaam Dakar lu muy rëy fu dul kër Wally Seck du ma fa dem bokkuma maanaam ci benn lobby woowuma kenn di ko neexal pour may defar ay promotion sama wàllum ñaan ndax li may def dama ko mën xam ko sama baay jàngal ma lasar ma mën ko lool moo tax chaque jour nit ñi dañuy ñëw si man nit ñi di ma woo boo gisee bi ma gëjee génn kenn xamul kañ la yow sax yow tey démb ak maa nga ne ma tey faaw ma génn waaye man ay daanaka mbirum internet man nekkuma ci nit ko sax ndax su ma génnee te mën naa toog 6 mois du ma génnaat waaw ndax damaa toog ci lu wér man bu internet ji buñ leen coupé woon ñu coupé télé coupé lépp teewul sama mbir maanaam te ci lay gën a dox ndax baatin dama ko toogaale kon sëriñ si li may indi conseil sama mbokk sëriñ si ndax man ñoom ñëpp damay ne yéen jàmm ñoom ñëpp yaa ñëpp su ma ñoom ñëpp ñuy mos di am dara ñuy ñaanal nit ñi seen aaj di faju man loolu laa bëgg waaye nag loolu li koy maye mooy il faut nga jàng asraar xam ko jàng xam-xam toog ci baatin bu wér waaye dafa am ñoom ay pexe mayoo ko xamanteeg ay nit pour ñu lay président ay nit yooyu mayoo ko pexe mayewul dara mbiru sëriñ amul secret jàng la ak tarbiyu ci li ngay jàng boo ci saxee suñ borom ñëw la yàlla ku xaw muy si la waaye nag day ànd ak dal ak patience waaw loolu lay àndal ku ko def daal yàlla na la wuyu si waaw sama mbokk sëriñ yéen ñëpp maa ngi di ñaanal jàmm te di ko ñaanal sama bopp te ñu bàyyi di waxante lu ñaaw yàqante di penturante
yooyu amul njariñ nañu bëggante yéen te jàmm xam ne àddina amul solo chaque jour maa ngi koy wax ak noo mën a mel noo mën a toll ak doye bu la yàlla mën a defal ak wërsëg goo mën a am bis dina ñëw ñu gas pax ba mu xóot ñu dugal la ci suul la te boo fa duggee ñu suul la li la fay fekk mooy say jëf ju baax ak wax yu baax yi nga daan wax yooyu kon nañ ko bàyyi xel xam ne deelu am la dañ koy bàyyi xel te bàyyi jëw bàyyi soxorante bi fii àdduna ku ne lulul sa wërsëg mënoo ko lekk loolu buñ ko xamee rek ñëpp dañ noppalu yéenante jàmm xam ne àdduna amul solo leen rek moo am solo mooy mbaax ak xol bu set loolu nag loo koy may mooy maanaam tudd yàlla lu bari yàlla ku koy tudd lu bari boo soxoroon sax bu yàggee sax xolu yërmande maanaam tàbbi ci yow kon dañuy tudd yàlla lu bari di ko teewlu di ko sellal buñ ko defee suñ xol dina laab te xol yi bu laabee rek réew mi yëpp am jàmm ndax boo gisee rayante beeg yëpp ñàkk xol yu laab rek ko waral bu xol yi laabee rek réew mi yëpp nañ am jàmm kon maa ngi ñaanal ñëpp jàmm te di ko ñaanal sama bopp di siyaare bu baax sëñ Muntaxa Mbàkke xalifa général du Mouride maa ngi koy waxaat nañu bàyyi di sàllaru sëñ Muntaxa kilifa la sëñ Muntaxa moo fi xalifa général du Mouride moo fi sëñ Tuubaa kon Mouride yi man maa ngi di ñaan man sëriñ Assane Lo di doomu sëñ Bassirou Lo al alam di sët soxna May Mbàkke mu see bam dër bu sëñ Tuubaa yoonu Mouride bi amul ku ma ci gën a yay kenn guñ ma cee bokk kon maa ngi ñaan ñëpp képp koo xamante ni bii sëñ Muntaxa mii wax nañ ko leen lu ñaaw ku ko mën a wax fu mën a nekk ñu fekk fu duma ko mu tëdd buñ ko defee ñett ba ñeent ñu xam ne lenn murid yi maanaam këfuñu dinañ bàyyi lañ fi nekk ndax nag bu njëkk ay dóor a amoon fii bu njëkk da nga naa wax ci murid dara ñu jàpp lu dóor ba nga tëdd nga xëyaat kenn du waxaat dara waaye bi ñu commencé di bàyyi ak di bayal nit ñi moo tax ku nekk léegi ku jug rek maanaam di yëpp suñu sëriñ si loolu dafa mën a dakk sëñ Muntaxa kilifa la bu ko kenn yëpp